sénégalais yi gis ngeen bis bee ngeen di seen mu nekk bis 65 ñu sànni ci biir bis bi ñaari cocktail molotov ba ci biir bis bi am ñaari nit ñu si dee moom ay blessé mais ñu déglu sëfoor bi waxal ko boppam ba pare ñu déglu sëfoor bi. sénégalais ñoo ko déggandoo sëfoor bee ko waxal boobu dégg ngeen nekkul lu ñu inventé lu am la. ex Pastef fi nga xam ni li attaque terroriste la yàgg naa wax gars yi ñu si biir réew mi nee naa leen parti bii yàlla baax na ba parti bi sax génn nañ ko Sénégal amatul li dafa ñaaw ay doomu aadama nekk si bis di dem di liggéey di dem seen yoon nga jël cocktail molotov sànni ko si biir bis pour rey leen ñoom ñëpp ba ñaar di ñàkk seen bakkan ñi yàgg naa leen wax ñii baaxuñu si réew mi mais yàlla dimbalul ñu ba sénégalais yi comprendre nañ ni ñii baaxuñu si réew mi ndax waneeti nañ ko lii rek waneeti na ko dafa ruslu dafa ñaaw nee naa li acte terroriste la te ñoom sax ñu ngi si biir réew mi booy xool ñu ngi si biir réew mi rebelle yooyu ñëpp a ngi ci réew mi kon dafa jot sa président dafa war def couvre-feu génn ñëpp si réew mi ndax bokkuñu si jërë ngeen jëf.